asalaamaaleykum gars yi na ngeen def maa ngi leen nuyu di leen ziar di leen fàttali yéen a ngi seen canal Galsen Tube la chaîne des youtubeurs ci seen programme comment gagner de l'argent sur YouTube naka la ñuy gagner xaalis ci YouTube vidéo ki leen koy defal di Pape Mor Lo ñu leen koy defal en wolof. vidéo tey bi nag day ñëw ci onglet bu bees boo xam ne YouTube indi woon na ko fan yi ci option interne YouTube Studio muy booy dugal vidéo merchandising bi ci ñi muy feeñ seen chaîne nag mooy ñi nga xamante ni. amoon nañ boutique Shopify wala yu demee noonu wala Spring yu demee noonu ajouté ko ci seen YouTube sooy dugal vidéo yi léegi YouTube dina la jox option ngay def ay placement produit ci vidéo yi dinañ leen wan option bi wala ni nga koy placer après dama wan leen ni muy feeñ ci vidéo bi voilà. léegi boo xoolee booy dugal vidéo bi commencé wuñ ko zéro nag dañ ko dugal ba pare ba mu chargé ba pare pour rek ñu wane option bi xam nga booy dugal yaa ngi détail fii nga dugal sa titre dugal sa description ñëw dugal sa miniature sélectionner sa playlist loi ko pas par défaut et cetera dem def sa ay tag et cetera après nga ñëw deuxième étape monétisation nga activer troisième étape éligibilité bi nga vérifier ko quatrième étape bi élément vidéo nag fii moom la YouTube yokk onglet bu bees muy lan muy ajouter des tags à des produits voilà onglet bi moo ci amuloon YouTube yokk ko si léegi mu nekk lu bees parce que sous-titre moo fi nekkoon ak écran de fin ak li nga xam ne moom mooy fiche voilà ajouté nañ fiche ajouté écran de fin léegi dañ lay wane ni ñuy ajouté produit tag produit ci vidéo fii ngay cliquer ajouté boo cliquer fii ajouté mu indil la mais nag comme li ñu ko waxee il faut mu nekk ni chaîne bi am na boutique chaîne bi amul boutique du feeñ produit yi nga xam ne defaroon nga ko ci sa boutique mooy feeñ fii voilà produit yëpp day feeñ léegi produit yi nga bëgg sélectionner mu feeñ ci sa vidéo léegi da nga leen di def drag and drop maanaam teg gi waaw comme par exemple de t-shirt bi bëgg nañu feeñ ci vidéo bi nii ngay def da ngay appuyer clic droit appuyer bañ a bàyyi glisser ko fii ñëw teg waaw mu tegee fii après nga xool beneen waaw comme ay pile la ak ay t-shirt ñu xool t-shirt yi kase comme daanaka nag produit yi moom pour nga jaay fii des fois bu dee suñu dëkk yi day compliqué waaye mais ñu ñëwal leen rek pour ñu am nekk nañ zone yoo xam ne mën nañu jaay foofu voilà ñu teg bi itam t-shirt yi t-shirt rek la ñuy teg quoi voilà sa été comme mi ngi dugg si nga teg ay t-shirt moo ëpp rendement que nga teg ay pile voilà ñu teg ñett yooyu rek pour mun ngeen mais nag limité wul mun nga teg yu bëree bëri voilà yaay xool xale wala ñu dolli rek pour exemple bi pour wane voilà wane bii tamit teg fii voilà itam ñu dugal bii voilà t-shirt bi tamit voilà waaw yi baax na yaakaar naa voilà léegi boo dugalee mun nga vérifier fii bu dee dafa am boo xamante ni da nga ko bëgg a dindi da nga juum dugal ko boo tegee souris bi rek di nga def la ko lu mel ni loxo pour glisser pour lu tax mu def loxo pour boo ko bëggee changer position par exemple tey t-shirt bleu bi moo nekk ci kaw mais su fekkoon bu ñuul bi laa bëgg mu nekk ci kaw damay clic droit ma bañ a bàyyi ma glisser ko mu ñëw ci kaw ma bàyyi comprendre nga su fekkee bii laa bëgg mu nekk deuxième position ma glisser def nii voilà comprendre nga waaw mun nga ko teg position yi nu mu la neexee loolu moo tax muy indi comme loxo bu indee loxo rek mooy teg mun nga koo glisser teggi léegi du tere boo tegee tam ba léegi am na option yu mu la indil gis nga option glisser bi mooy trait yi moo koy symboliser ak loxo bi am na option fii tam supprimer bu dee produit boo teg par erreur la mun nga cliquer fii mu supprimer wu voilà loolu tam mun comme nii exemple gis nga boobu supprimer wu na voilà léegi boo defee loolu ba pare nga ñëw nga cliquer fii enregistrer boo defee enregistré gis nga mu ngi nii ajouter des tags à des produits gis nga verte na kon ajouté nañ léegi ñu def suivant vidéo bi dañ koy programmer moo tax ñu ngi koy programmer tey la le 7 à 20h waaw mu daw comme première voilà programmer léegi nag après dinañ cliquer vidéo boo xam ne am na si après wan la ni muy feeñe voilà léegi fermé léegi nii mooy li nga xamante ni ngay ajouter ay produits ci ay li nga xam ne moom mooy ay vidéo muy tag produit voilà xam naa tam ñuy wax rek comme la ñu waxoon keroog comme dëkk bi moom fu mu nekk nii dafa nekk ci tension politique nag ku nekk moom yaa ngi cee wax la nga ca bëgg a wax kenn ku ne ak fa nga far ak la ngay wax voilà kenn ku nekk tam ak la nga bëgg a dégg nit ñi kenn ku ne daa am loo bëgg a dégg ko loo xam li nga bëgg te dégg doo ko déglu waaw moo tax daanaka duñ ci wax lu sori mais li ñuy ñaan mooy jàmm parce que li ëpp solo mooy loolu lépp solo mooy kii moo far fee kee moo far fee kii moo tooñ kii war ta def loolu mooy détail ak débat yi nga xam ni kenn mënu ci am unanimité kenn du si juboo parce que kenn ku si nekk
ci côté politique la koy waxal rek la ngay wax bu ko arrangé dana la déglu ba nga eggal tàgg la boobu la pare ne la merci beaucoup yow daal yaa fi mën yaa téye beau téye gentil boo waxee lu ko arrangé wul mu commentaire la saaga la wala mu xas la loolu mooy réalité bi ak foo munti far nag ak loo munti wax li nga wax mi ngi ki ngay déglu ki lay déglu li ngay wax mi ngi dépendre ci arrangé na ko ak arrangé wu ko léegi réew mi maanaam ñi fiy xool dëgg ba reetuñu kenn ku ne li la neex yaa ngi ànd ak kala neex ngeen nekk ci li leen neex loolu moo xew ci réew mi te yàlla nañ ci yàlla musal mais li ëpp solo mooy yàlla nañ fi yàlla defal jàmm te yàlla saxal fi jàmm ba képp ku fi nar yee fitna ak boor boo munti féete yàlla na ko yàlla xëpp sa kaw boo doo ko tal ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon li ñuy def mooy dem xool vidéo bi léegi boo ajouté ay produits nan lay feeñe voilà léegi dugg naa ci vidéo boo xam ne activé woon naa ko ci léegi boo xoolee soo activé produit yi gis nga nii la lay affiché mu ngi nii ji nga onglet bii la ci yokk ci vidéo bi wane ni promotion la comprendre nga voilà léegi soo ko cliqué gis nga produit yi day ñëw feeñ à côté voilà bu dee comme ordinateur ji nga produit mooy feeñ muy produit yi nga xam ne yokkoon nañ ko moom mooy feeñ nii benn bu si nekk mu defal le prix bi su nit ki cliqué woon produit bi par exemple mu intéresse ko mu cliqué ko mu yóbbu ko ci boutique Spring bi gis nga da koy rediriger ci boutique bi voilà mu ngi nii léegi ce qui fait que après mun na choisir couleur bi nga xam ne moom la bëgg bu dee bu zone la ci bëgg mun na choisir gis nga bu zone taille bi bu dee L la bëgg choisir L def commande am comprendre jeex na jënd bu ko defee YouTube après la ci fay mooy comme defoon nañ ci vidéo yaakaar naa ñi nga xam ne seetaan nañ ko ñi nga xam ne seetaan guñu woon vidéo bi ñu ci defoon woon nan lañu créer boutique dinañ def lien vidéo yooyu ci suufu description vidéo bi voilà su dee da nga yor téléphone tamit comme di nga bu ñu ko tëjee day affiché waat fii soo cliquer fii day affiché à droite di nga fii dootu fi nekk soo ko tëjee fii mu ñëwaat affiché waat fii bu dee téléphone nag léegi ci suuf vidéo bi produit ci suuf vidéo bi lay affiché bu dee que ordinateur lay affiché côté mais bu dee téléphone ci suuf lay affiché voilà ñi nga xam nag créé wuñ boutique mun nañ am boutique parce que boo amee boutique tamit wala am na produit yoo xam ne boo ko si defee peut-être dina am ñoo xam dinañ ko mën a jënd loolu dina ci am solo voilà mais nag nekkul lu boutique yëpp mooy dox parce que tamit fii Sénégal comme ni may waxee rek culture jënd ci internet yenn affaires yi pour soutenir ay chaînes ak yooyu loolu des na fi ba pare boutique yi boo ko defee tamit du feeñagum nii Sénégal li tax tamit waaw loolu précision bu am solo la mooy li tax boutique bi ma def ko mu feeñ nii ma koy mën a utiliser nii tamit parce que boutique yi maanaam comme VPN bi ñuy utiliser pour connecté wu xam nga fan yi comme réseaux sociaux yi dañ ko limité nit ñi dañuy utiliser VPN pour connecté wu loolu moo tax boutique bi da ngay am option gis ko mais boutique yi yu si bëri disponible bu fekkee da ngay shopping bi da ngay connecté Sénégal du disponible waaw loolu tam ñu bëri ñu xam ko moo tax des fois tamit vente yi loolu dina ci xaw a poser problème parce que bu dee boutique bi si boppam moom nit ki dina disponible mais ci biir YouTube pour mu defal la ci promotion waaw loolu dafay poser problème pour l'instant xëy na nag dans l'avenir yooyu yëpp YouTube dina ko def ne disponible fii pour nit ñi mën si profiter mu ngi mel ni si YouTube Premium yi léegi téléchargement vidéo yi boo duggee VPN day commence compliqué parce que YouTube Premium la lay demander et cetera mais nag ñu bañ a xaabaabal ci VPN yi gis na ngay ñu bëri am na ko ñu ma koy laaj mais nag bëgguma ci def vidéo nekk di ci expliquer ay détails parce que damay bañ saafara bu jur jàngoro voilà comme la ma doon wax ci déplacer chaîne rek am na ñu si bëri déplacer nañ ci ay chaîne perte ci seen ay chaîne te loolu lañ ci doon bañ voilà mais finalement dafa am yoo xam ni doo da ngay daal léeg-léeg da nga koy bëgg a jàngale mais doo xam ndax jàngale gi gën na parce que affaire VPN ni bëgg nañ ci def vidéo gën ko expliquer mais li ñuy bañ mooy ñu joxe ci ay information yoo xam ne am ñoo xam ne ci information boobu dong moo leen si intérêt la ñuy sukkandiku après mën ci di bëgg a profiter dafay affaire te loolu après mën nañ di ay loraange ñu préféré nag daal maa ngi ci réfléchir daal wóorul dinaa si def vidéo ne am na ñu ma koy demander mais wóorul dinaa si def vidéo ndax dafa am ay risques yu ci nekk te bëgguma tamit joxe information yoo xam dina am ñu ko jot def ci ay affaire ñu supprimer seen ay chaîne loolu tam du lu ñu gënal voilà te loo fi joxe rek des fois dina am ñoo xam ni da ngay wax moom jeexal côté ba nga wax lu leen war a jëriñ dañ la nga fa ñukk beneen côté bi nga waxum xaalis rek la ñu bëgg a topp waaw te loolu dafay poser problème voilà moo tax daal dinañ ci réfléchir mais wóorul ba xam dinañ ci def vidéo am na ñu ma koy demander VPN yi mais wóorul ndax dinañ ci def vidéo quoi voilà parce que bëgguñu tam indi ay jafe-jafe voilà kon vidéo foofu lay yem placement produit yi nga xam ne YouTube yokk na ko ci option booy dugal vidéo moom lañ ñëwoon di leen ko wan kon ñu ngi leen jox rendez-vous ba fan yi incha allah rabbi wala ci beneen vidéo jërëjëf